Mes chers compatriotes, Thione Seck nee na ñii dal ci famille ku ci defati lu ni mel dana ko yóbbu ci yoon. lu tax booy ba nga xam ni mu ngay revue de presse ca RFM muy Mouhamed Ndiaye moo ne famille Thione Seck léegi tey dootuñu sant Seck sikk la ñuy sant. journal ba bindu ko lu waral moom muy revue de presse mu wax ko moo jaaxal ñëpp. revue de presse boo génnee ñu ne la booy toj nga fi wàcc nga yoon wa lañ war a wax mooy journal sàngam toj nga fi tey waaye booy revue de presse ñu dem ba lay porte plainte nga taxaw nag naan maa ngi koy xaar ñu di ko porte. grandeur bokk na ci nga tooñ nangu ni tooñ nga jéggul waaye ñàkk joma ngi tàmbalee ci nga tooñ yëg ni tooñ nga ñu wax la nga naan maa ngi xaar ñu yóbbu ma ci yoon. Thione Seck li mu wax dëgg gu wér péng la journaliste yi nag ñoo war a jóg saytu seen métier mi ñoom waa correct xool ña nga xam ne duñu ay journaliste ñu seppi leen ci parce que am na ñoo xam ni taaxuraan lañ gën a jege que li nga xam ni mooy journaliste maanaam ñii di revue de presse la leen yëkkati genn wàll gi ña ci ëpp ñañ cay tudd caaxaan ak fo lañ ca nekkee. kon defe naa ni jot na kuréelu journaliste yi wax ak ñii ñoom Mouhamed Ndiaye ñi nga xam ne amuñu diplôme journaliste wër di yàq deru nit ñi c'est pas sérieux. Mes chers compatriotes jërë ngeen jëf.